daan amee saa su ne ñu ngi fi nga xam ne moo di ci buntu jumaa ji porte bi jàkkaarloo kër Serigne Saliou ñu fas yéene daal di dikkal ay commentaires yu nga xam ne wala boog ay reportage yu nga xam ne daañu leen wax li nga xam ne moom la ñu xam ci ndogu yeeg yu ni mel soxna si ginnaaw mën la nuyoo ziar la nga am ñu mën a wax ci mbégteem ndog yi. salaamaaleykum maa ngi lay delloo ziar ñu ngi ziar mbooloo mi fi nekk kulu yaay faal kulu baay faal ndogu yi moom mbégte la ak contentement liggéeyal Cheikh Ibra ak Sëñ Touba waaw liggéeyal Sëñ Touba boo xam ne da nga koy jaaree ci Cheikh Ibra togg ndogu yi ci toggin ku sell indi ko ci jumaa ji jox ko sëriñ su tedd si ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar ñu ñaanal ñu bu ko defee ñu samfal ñëw samfal delluwaat jëli ji suñu ñaan kër Sëñ Cheikh Fall borom ndigal voilà man nag li ma xaw a jaaxal mooy maanaam da ngeen koy toggee ci gën gi togg yenu ko ci gën gi yenu waaxu ci gën gi waaxu indi ko fi gën muy ci kër Sëriñ Touba gi ak maam colin wi ngeen sol ni ñu yaakaar dafa tàng mais nag xol mooy tàng dëgg la xol mooy tàng ndax li ñuy sol muy laxasaay ñu yaakaar ne tàng la seddu guy lañ ci sentir dëgg la waaw ndax lépp mbég la ci ñun li ñuy wax naan maa leen yaa ñuy moom moo gën maa leen ni moom maa leen ni moom forcé la te forcé lu mu xës am rek day métti ñun nag dañoo joxe suñu bopp man ndeysaan non man su ma leen gisee doar kàlla mbégte mi ngeen ci àndal ak énergie bi man damay kontaan ndax li ñuy def dañ koo bëgg mu doon loo xam te ne dañoo gënal ñun ñoo ko décidé di ko def yàlla boole ñu ci nag ñu ci sant suñu borom bu baax a baax a baax tooy na de en tout cas man sax kontaane waale naa la man naa Alaaji Kàbb forcé daal nekkul lu ñu forcé moo tax da ngay gis mbégte ci xol yi kon merci beaucoup yaay booy jërëjëf ci kàddu yi jërëjëf tawfiix ak taysiir jaajëf xanaa ànd ak mbégte mu rëy rek billaay sëñ Bamba yi Xaadimu Rasuul yal na ko yàlla fekk ay déwénaati jéeg ci barkeb Serigne Cheikh Ndigal Fall Serigne Cheikh Ndigal Fall bàyyi góor Allahu akbar bàyyam mbaa amunu fit Serigne Cheikh Fall bàyyi góor Serigne Cheikh Fall bàyyi góor ndeysaan góor ngay lan Cheikh man ku lu góor Cheikh man ku lu góor waaw Cheikh Fall bàyyi góor waaye yéen kontaan naa ci yéen waaw ma xool la nga daal di sol rafet ngeen sol rafet sax laay wax ndax dafii ko sol rafet amu fi Alaaji Kàbb jërëmali Alaaji Kàbb mais Alaaji Kàbb bu ne Serigne Cheikh Ndigal Fall bàyyi góor Serigne Cheikh Fall bàyyi góor mooy fit moo tax xale jigéen yi topp Serigne Cheikh Ndigal Fall ak xale góor yi ñëpp am fit mais mbégte mi ngeen àndal ci ndog yi waaw franchement kontaan nañu wallahi azim xam mënuñ sax wax ndax Cheikh Ibra Fall daf ñoo defal li nga xamante ne si genre doo mën a sax wax barki alxuraan da ngay kontaan daal ñu ngi ci ak mbégte de barki Cheikh Ibra Fall léegi yow sa leen si mois au moins bi su ma la ko doon yow boo doon wax mois au moins lan ngay wax bëgg naa Cheikh Ibrahima Fall Allahu akbar moi au moins j'aime maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ma dëggeen Demba laa mu nuru Fall naaru Assane Fall naaru ma dëgg ay waay torkal Alaaji Kàbb loolu neex na dañu daal di wala xooj kanam dégguma kontaan naa ci yéen barki Cheikh Ibrahima waa suñu maa lay jaar delloo naa la ko bu baax mais naka coono sant maam Cheikh Fall mais Alaaji ma ñëw gis la tubarkal nga daal may nduru Baye Fall dëgg nag ndax Baye Fall am na waaye Baye Fall dëgg am na tubarkal ñu bëgg nga wax ñu tuuti rek ci Baye Fall gi est-ce que Baye Fall gi waaw xanaa bëgg a doon Baye Fall rek waaw sàkkoo doon Baye Fall képp waaw ci jar ak teggin ci taalibe ci lépp barke maam Cheikh Fall loolu daal la ñuy sàkku ak Baye Fall kese la ñuy sàkku ndeysaan léegi ndog yi nga xam ne yéen a ngi koy togg ba mu àgg du ngeen ko sax ñam xorom indi ko kër Serigne Touba jox ko waa kër Serigne Touba ñi loolu également bëgg naa nga ñëw ci waaw loolu de day ndigal rek loo xam ne suñ maam Cheikh Ibra la jógee mu doon ko def ba yàlla dogal mu jóge fi ay doomam di ko def ba jóge fi ay sëtam di ko def waaw foofu daal lañ toll ay sëtam a koy def fi mu ne waaw ñu sax see sàkkoo see sax rek ila abat nag waaw mu bàyyi daal barke maam Cheikh ndax suñ cër la daal Baye Fall loolooy cëram yóbbu ndogu mooy cëru Baye Fall moom lañ sàkkoo doon saa su ne te moom la ñuy def barke maam Cheikh léegi xam naa rek daf ñuy dëje mooy nga daal ñuy sànni ay kàddu bu ko defee xale yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a dugg ci Baye Fall gi ak xamul nan lañ ciy dox ak am na ñoo xam ne sax dugg nañ ci xamul nan lañ ciy doxee loolu également ñu ngi jox leen ay Baye Fall nag maa fay waajuru sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu nee na Baye Fall kumpa moo ci dugal nit waaye ngor moo lay jàllale waaw kumpa moo ci dugal nit waaye ngor moo lay jàllale xëy na nag yombul waaw yombul ku gis nag ambiance bi da nga jàpp ne lu yomb la mais yombul boo tënkoo ci li nga war a tënku yombul waaye nag ñu ngi koy sàkkoo doon saa su ne daal ñun barke maam Cheikh jaajëf aca sëñ bi maa lay ziar sant nañ kay mais naka coono yi waaye ñu ngi sant borom daaru yaa ngi jàmm baax taw feex kay borom daaru noo rëy ni waaw ci Ousmane waaw mais jëwriñ ku yéeme ngok barke Seydina Ousmane loo ñu mën a wax ci seen Ousmane sëñ Ousmane kooku kenn la war na maam Seeraay mu faal war na maam Thierno Ibra Faati kooku mooy Seydina Ousmane borom ñaari leer yi kooku soxna Mariama Sey mooy waajuram bu jigéen ñaan ko benn bopp ñetti ndaa maam Mariama Sey moo ko xare kooku moo tax kooku moo ñu boole ci maam Cheikh Ibrahima Fall waaw kooku ndenkaaneel Cheikh Ibrahima Fall la woon looloo tax chaque jour ñuy ñëw si yóbbu ndog yi waaw ñun ay taale borom daaru noo rëy ni lan léegi xam naa mbégte mi ngeen àndal ci ndog yi rek nga ñëwal ma ci tuuti mbégte mi contentement bi ak énergie bi ngeen àndal waaw xam nga Baye Fall moom
mooy lépp su yoonu murit soo déggee sax dañ naan la benn sëriñ mooy am muy maam Cheikh Ibra kon ndog yi bu jotee képp kuy woote ne Baye Fall nga rek war nga see ñëw feddali sa kóllëre def sa ñax ak sa yéene ñu koy defee nag ak yéene waaw di def ak yar ak teggin kenn bañ fee nekk di def leen loo xamante ni def loolu ndax am na yoo xam ne bokkul ci Baye Fall tooñ beeg yooyu fii koo fi gis xam ne gis nga soo gisee gars yi ni mu sañsee ak nin taaroo nga xam ne fi mu toll nii gars yi moderniser nañ affaire bi te affaire bi fi mu toll nii chaque année day gën a yokku laa moom sans suy témoin moom loolu moom man maa ko gis waaw instant yi moom Baye Fall yi koo ci gis waxumal nag ñeneen mais koo dégg mu ne Baye Fall nga ba weeru koor jot moom gars yi boo leen gisee gars yi ñi ngi sol seen yu rafet nekk seen bopp joxe nañ sasi waaw dem toggi ndog yi teg ci toog ndog yi yéenu ko ci gën gi yéenu également waaw indi ko bis gan nag Sam Fall bi billaahi waaw di ñaanal ndigal kala suñu xarit suñu lépp ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi amiin waay ma ànd ak wér jàmbaar islam la waaw ba li mu bëgg si liggéeyu sëñ Cheikh Fall Baye góor beeg borom ndigal yàlla kàttanal ko waaw moog sëñ Dame Fall ndigal nix ma ndigal ñooñu waaw suñuy xarit lan suñuy lépp lañ parce que ñoom dañ ñoo bëggal seen bopp yàlla na yàlla def jàmm daal ku baax amiin amiin jërëjëf jëriñ